noonu la sëriñ bi amee dogu ci dem ci nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari ginnaaw bu mu sancee Touba. Sëriñ Mbàkke Bousso wax na ne bi sëriñ bi waxtaanee ak moom mu nangul ko ba noppi dëppoog moom ci xalaat boobu ànd ak moom ci xalaat boobu ci noonu nag la sëriñ bi commencé di waaj nag wàccaayu dem tuxu dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari waaye nag ci biir wàccaay bi da koy def ci suuf maanaam fësalu ko ngir nit ñi xam ko ñenn ci ñi sës ci moom rek ñoo xamoon ne moom dafay wàcc waajaayu kuy tukki. bi mu demee ba dogu ci yoon woowu nag ci tukki boobu nga xam ne moom la bëgg tukki ba dogu ci te jamono yooyu yëgalugu ko way juróom di nijaayam di sëriñ bu soobe ndax it way juróom woowu diggante moom daf cee napp woon bàyyee ko boppam mel ni ko yitowul woon ci noonu nag sëñ bi mu demee ba xam ne mënu ko ñàkk yëgal ci la ñëwee yëgal ko waaye loolu dis lool ci sëriñ bu soobe diisaay gi mooy dafa xam buuri Jolof yi seenu fiir ak seenu ñàkk muñ dafa xam ne ñoom dañoo am ak wuute lool ak ñi nga xam ne ñooy waa Bawol waa Jolof yooyu doomu soxna ya fa nekk dañoo fiir lool te nangu ñëw joxe seen doom te it duñu nangu kenn di jógee fenn di ñëw di jël seen doom te it duñu nangu kenn ci seenu njaboot di jógee ci ñoom di dem fenn am nañu wuute lool ak ñi nga xam ne ñooy waa Bawol yi moo tax waa Jolof yooyu sëriñ bu soobe tiitoon na ci ñoom lool sëriñ bi dem ca ñoom taxoon na itam mu tere sëñ bi waaye tere gi nag du jaaxaran la ko tere da ko tere nii rek ci gaaral ko xamal ko yàqu-yàqu ya fa nekk ngir xelam dëpp mu bañ a dem waaye ci noonu itam mu xamal ko aada yi ñi nga xam ne ñooy waa Jolof seen aada dëppawul ak bëgg-bëggu sëriñ bi xamal ko sew-sew ya fa nekk ak yàqu-yàqu ya fa nekk ci buur yi ak doomu soxna ya fa nekk ngir ñuy jéem a lor sëriñ bi ginnaaw bu ñu déggawul ak moom waaye sëriñ bi wéyal ak dogoom ci dem fa nga xam ne mooy Jolof fas ci yéene deltu ginnaaw benn yoon wéyal li nga xam ne mooy dogu gi mu dogu ngir dem foofa di Jolof ndax nit mag ñi nga xam ne ñooy nitu tasawuf yu mag yi bokk na ci seen aada suñu dogoo ci dara dañ ciy dem ba mu jeex dogu ci dara ba mu yàgg ñu bàyyi ko wan ko ginnaaw loolu moom xeetu murtal lañ ko jàppe woon daanaka dee sax mënuñ ko gënal moo tax ñoom bu ñu dogoo ci dara dañ ciy dem ba mu jeex noonu la sëriñ bi waajee ak ñi mu àndal daal di laxas dem fa nga xam ne mooy Jolof te loolu mu ngi nekkoon ci weeru Suwaal ci atum bay sasin muy 1312 sëriñ bi noonu la wéyee ànd ak mbooloo mi bërëb yi jot njëkk ñuy àgg Mbàkke Baari amuloon ndox ba niñ àggee Mbàkke Baari ñu am ndox loolu nag muy sababu tux gi sëriñ bi tuxoo Bawal di Tuubaa dëkk bi mu sañcoon dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy ñi mu tànnoon ànd ak ñoom ci daara ju yees jooju dem Jolof ca Mbàkke Baari sanc fa loolu nag di benn ci sabab yi nga xam ne moo war a sëriñ bi tuxoo Tuubaa dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari te mooy sababu jaahir mu des nag li nga xam ne mooy sababu baatin kon nag sababu baatin bi lañ leen di leeral wax nañ ni diirub juróom-ñaari at ginnaaw bu sëriñ bi sancee dëkk boobu di Touba ci jamono weeru koor ci atum bay sasin muy 1312 boobu sëriñ bi daf doon def lixtikaaf di deyaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji nga xam ne moo nekk Daaru Xuddoos di bayti foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko fa ànd ak ñi nga xam ne muy ñooy waa ahlu badar ci ni ko sëriñ Abdou Lahad Mbacké nettalee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu sëriñ Touba jaayante ak moom ci liggéeyal ko liggéey boo xam ne moo ngi ko nasoroon ci atum assasine waaye yàlla sunu borom moo ngi feeñal liggéey boobu ci atum jay sasin moom lay wax naan wa asharal xidmata haama jay sasin wa xalbuhu atmaraha min assasine maa ngi amoon yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum assasine waaye yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci atum jay sasin la feeñal liggéey boobu bi sëriñ bi jaayanteeg moom ba noppi daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mbooloo mii nga àndal ci laa bëgg a bokk jamono yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy feeñu ma nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy saaba yi di waa ahlu badar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko mbooloo mi day li ci mën a boole nit moom faat na mooy tuur deret moo ci mën a boole nit te tuur deret moom faat na waaye leneen li ci mën a boole waat nit nattu lay doon nattu yu diis sax te ni ma la feeñoo nii feeñoo naa ko say moroom yoo xam ne bu ñu tollee fii nga toll dama leen di feeñu wax leen li nga xam ne moom laa la wax te bu boobaa it duñ bëgg dara lii nga bëgg te bu ñu demee ba ci biir duñ ko mën a dékku te bu boobaa dañuy yàqule te yow da ngay sama waaye bopp joo xam ne yéenewuma la ak yàqule yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko ñetti weer moo la tere nekk xutbu zamaan bis ni ki tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu bis ni ki tey ñu def la nga nekk xutbu zamaan sëriñ bi ne ko loolu day baax na lool waaye sama bëgg-bëgg ak sama gis romb na loolu xaw ma lu sama ruu àttanul de waaye lu sama ruu àttan sama jom ak sama ngor àttan na ko ci bés boobu ci la jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu ci ngor ak ci jom ak ci fit la jaayante moom ci liggéey boobu. loolu nag tombek weeru koor bi muy def leexte kaaf ci bayti ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko sëñ bi jaayante moom ngir liggéeyal ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko kon nag léegi da ngay génn sa dëkk bii di Touba ndax aar nga ko kaaraange goo xam ne lenn lu tiis wala lu naqar wala balaa wala nattu bu la fi dal du fi am ndax aar nga ko kaaraange googu te itamit cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tiis ak i balaa rek ci nga koy amee. loolu tax ba ñu waree rek sëriñ bi daal di laxas ngir jublu ci yoon woowu ngir génn dëkk bi di Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof ngir sanc bërëb bu yees boobu di Mbàkke Baari. sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul dafay nettali ne sëriñ Amsatu Jaxate wax na ko ne ko jamono yooyu nga xam ne sëriñ bi moom ci wàccaay ngir dem tukki dafa àndoon ak waajuram moom sëriñ Amsatu Jaxate ñëw ziyaare si sëriñ bi. bi ñu ñëwee ba waajuram ak sëriñ bi toog moom mu toog ci seen diggante ci seen waxtaan jàpp na ñuy wax ne ñoom ñaar ñuy waxtaan ci seen waxtaan boobu moom sëriñ Amsatu tuut tànk la waaye jàpp na ci biir waxtaan wi sëriñ bi wax waajuram ne ko dama am tukki bu sori bu may waajal. waajuram ne ko xanaa du tukki bi may dégg muy Jolof bi ngay waaj ngir dem fa. mu ne ko déedéet du xeetu tukki yooyu waaye benn tukki la ci tukki yi may waajal te boobu sëñ baa ngi ci jublu yoonu géej gi mooy tukki bi mu war a tukki ci géej gi te loolu ñëwagul ca kanam muy mbóot mi nga xam ne dox na ci digganteem ak boroomam muy loo xam ne luy feeñal ne tukki googu lu sëriñ bi xamoon la lu mu bàyyi woon xel la ndax contrat la bu doxoon digganteem ak boroom. ba tey ci firnde yooyu sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul wax na ne mbooloo mu bari ci ay murit yu wuute nettali nañ ko ci sëriñ bi benn bis dafa mosoon a ñëw ci jàkka ji nit ñi di xëccoo di buuxloo ngir xëccoo lalal ko si jaada bi ba daanaka xeex nañ ci xëccoo googu ñu koy xëccoo te sëriñ bi bañoon lool ku bañoon la xëccoo bi nit ñi di xëccoo ngir defal ko dara ngir dara jaam bi nit ñi di yëkkati ci saayir ci kanamam lu mu bañoon la. waaye biñ defee loolu sëriñ bi dafa dal di jël si jaada gi daal di dalal mbooloo mi ba mbooloo mi dal mu ne leen sama si jaada bi de dinaa ko lal ci bërëb boo xam ne kenn du fa jege te it lal ga ma ko fay lal kenn du ma ci dimbale. nit ñi di xalaat ku ne ak xalaat ba nga ci am ñu naan ah moom de dafa bëgg tukki kon wala dafay dem fu sori foo xam ne bu falalee sijaada bi kenn du ko fa fekk wala yu mel noonu te fekk booba ma nga jubloo junj li nga xam ne mooy tukki géej gi nga xam ne contrat la ba tey bu dox digganteem ak boromam. mooy tukki géej gi nga xam ne sëriñ bi def na ko ginnaaw bu mu mottalee téere boobu di muxadamatul xidma. sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne muxadamatul xidma boobu moo waral tukki géej bokk na ci lenn ci ay bindam yoo xam ne leeral na loolu nga xam ne mooy tukki géej gi mooy bi mu waxee ne sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. mu ne bokk na ci li waral tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg ma nekk kuy rëmm sama xeet dafa bëgg itam ma liggéey ji ca daw mi. tukki géej gi itam noonu la amee ay sababu jaahir ak ay sababu baatin loolu di lenn ci li ñuy leeral ci tukki géej gi nar a ñëw ci kanam incha allah. waaye sëriñ bi nag noonu la wàccee ca Jolof dal di sanc daara jooju di Mbàkke Baari mu commencé nag di liggéey kër gi. diir boobu nag waxtaan na fa lenn ak kàngam yooyu nga xam ne ñoo nekkoon foofu ci Jolof. waaye nag lenn ci ay jafe-jafe ak ay coow jugoon na te jugee woon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngam yooyu jëm ci sëriñ bi. ba ay coow yu bari juddoo ci ak ay wax ci ñi nga xam ne ñooy kàngami Jolof yi ba kenn ci ñoom daal di wax ne ñun suñuy doomu soxna nee nañ ci ñoom lii ñii di dof doxin wii ñii di doxee suñuy doomu soxna min nañu loolu ndax ñii dañuy buur ci suñu kaw daal ne ñii daal dara taxu leen a jóg lu dul ñëw di buur ci suñu kaw bëgg xëccoog ñun suñu suuf si di buur ci suñu kaw te loolu duñu ko nangu. daan nañ leen dégg nag ci yeneen dëkk yi waaye nag daawuñu leen teg bët léegi nag yàlla def nañu ñëw ci suñu dëkk waaye na leen leer na duñu leen bàyyi ngeen dund ci suñu suuf si ci anam bii ngeen bëgg a dundee ak ñun. noonu la kenn ci kàngami Jolof yi daal di waxanteeg sëriñ bi ci façon waxin woowu. loolu nag ma nga xewoon ci jamono bi nga xamee ne sëriñ bi moo ngi door a sëñ ci Jolof ci daara jooju ca Mbàkke Baari noonu la fa sëriñ bi nekkee ci njëlbeen ga coow yu bari juddoo fa noonu itam rambaaje ak naafiq yi di wéy di jaxase mbirum sëriñ bi ak tubaab yi ndax bu njëkk buuru ceddo yi dañoo amoon doole daan not nit ñi di nangu seen alal di dund ci ñoom di dund ci nit ñi di dund ci seen alal waaye bi tubaab yi ñëwee andi doole ju bari ci biir dëkk bi ci biir réew mi loolu waral na ñenn ci buur yi amatuñu sañ-sañu di notal googu di daan teg nit ñi ba tax na li ñuy def mooy képp koo xam ne bëgg nañ laa xeex wala ñu bëgg laa jaay doole dañuy fexe jaarale ko ci tubaab bi di la jaxase ak moom di wax naan kii de daf leen a bañ nangu dafay limpo nangu la di nangu la def lii di expliquer yenn
détails yi nga xam ne dañ koy faral di wax gouverneur yi fi nekkoon ngir bëgg ñu dal ci kaw ñenn ñi nga xam ne ñoom buur yooyu ak itam yenn naafeq yooyu nga xam ne ay rambaajkat lañ nekkoon ci dëkk bii di yàq noonu lañ daan doxee ñu ci bëri nag ci Jolof googu noonu lañ daan doxee seen diggante ak sëñ bi. loolu itam teewul woon daara jaa ngi doon dox mbooloo yi di bàyyeekoo fu nekk ci àdduna di ñëw comme ni mu baaxee woon a am fépp fu sëriñ bi nekk rek nit ñi day mel ni dañ leen a woo dañuy bàppeeku fu ne di ñëw di andi seenum njaboot liñ doon bari itam yàlla dogal loola itam jàppandi lool nit ñi di ñëw waaye teewul foofa tamit bu fukk ñëwee téeméer ñu taxaw ngir xeex sëriñ bi ngir lor ko mel ni daal noonu yëpp dañoo dëkk foofa ci Jolof nit ñaa ngi xëy bi fu set di bind leetar di espionner sëriñ bi luñ jëlee ci moom information yëpp ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi yor nguur gi muy tubaab yi leeral leen ko noonu lañ doon dundee ci diir boobu. bi ñu demee nag ba gouverneur bi ñuy wax Leclerc nga xam ne moom mooy hakimu Louga maanaam moom mooy gouverneur bi nekkoon Louga daan fa atte moom Leclerc boobu bi jàmbat yooyu jógee ci rambaajkat yi bari lool ba mu reconnaître ko dafa jëlaat bataaxal boobu yónneewaat ko gouverneur général bi nekk Ndar te mooy gouverneur bu mag bi nga xam ne mooy gouverneur général bi fi nekkoon mooy hakimu Ndar bi nga xam ne moo nekkoon Ndar daan atte foofu bi mu yóbbu dossier yi foofu nag ngir mbirum sëriñ bi ak jàmbat yi nga xam ne naafeq yi ak rambaajkat yi ñoo koy jàmbat ci ni sëriñ bi di doxee moom bi mu jotee loolu moom it ku tey la dafa gëstu mbir yi ànd ak dal ak tey jékki-jékkiwul rek daal di rabax yi dugg ci mbir yi jël ko te xamu ci lu ko leer waaye moom Leclerc moom dafa nekkoon nit ku tooy koo xam ne moom amul ak dégg maanaam mbir yi du ko lijjantil boppam moom li ko nit ñi wax rek ci lay jàpp waaye ki nga xam ne moom mooy gouverneur général bu mag bi nekkoon Ndar moom ku yeew woon la koo xam ne dafa teyoon lool daan bàyyi xel li ko nit ñi jox ci information mu koy déglu ndax noonu la demee wala demee wut noonu. waaye gouverneur bi nag noonu la wéyee ci enquête am yooyu ab diir dem nag ba am luy niru preuve dem ba am loo xam ne day niru nag ne lii moom preuve la ci li ma gars yi di wax te preuve bi mooy li Serigne Fallou Mbacké radiyallahu anhu nettali mooy ku ñu wax maam Abdoulou dafa ñëwoon Jolof bi mu ñëwee fekkante fi ak Samba Laobé bi mu ñëwee muy waxtaan ak Samba Laobé ba Samba Laobé xamal ko ne ko Ndar sax maa ngi fay defarlu sama cachet boo xam ne dafa yàqu woon ci ku ñuy wax diw foofu laa ko doon defaree bi waxtaan woowu jeexee ki nga xam ne mooy maam Abdoulou daal di waaxu dem fa nga xam ne mooy Ndar bi mu demee Ndar daal di laajte tur woowu ba xam ko dem ci place am bi mu demee mu waxtaan ak moom ne ko Samba Laobé sama xarit la sama wëllëre la daf maa xamal ne ma am na benn tampon bu mu doon defarlu ci yow maanaam benn cachet waa ji ne ko waaw mu ne ko ndax baax na ci noonu la ko waa ji joxee mu mel ni ku koy essayé daal di koy tampon ci benn kayit daal di lem kayit bi yóbbu ko bi mu demee nag moom maam Abdoulou moomu moo bind benn bataaxal ci tampon boobu nga xam ne moom la tampon ci kayit gi kayit googu ci la bind bataaxal bi daal di wax gouverneur ne ko gouverneur man Samba Laobé maa ngi ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba ngir ñëw dal ci sa kaw jihaad ba noppi wax ci yeneen wax yu ñaaw daal di lem kayit bi daal di yëpp bataaxal bi jox ko ki nga xam ne moom mooy gouverneur général loolu nag di preuve boo xam ne ci la gouverneur sukkandiku nag bu wér ne liñ doon wax ci sëriñ bi dëgg la ndax yow na kayit boo xam ne dañ koo tamponné bind ci turu Samba Laobé muy signature am ba noppi ñu bind ci bataaxal bi kon amul benn sikk sàkk ne liñ doon wax ci sëriñ bi lu wér la loolu nag ci la gouverneur général bi nekkoon Ndar ci la sukkandiku ngir woolu sëriñ bi loolu gouverneur daal di bind lettre ki nga xam ne mooy commandant bi nekkoon Louga ngir mu bind bataaxal sëriñ bi woolu ko ngir mu ñëw wuy si ko ci biir woote boobu nag sëriñ bi daal di joxe ngànt ndax moom daawul def dara ci lu muy am ndigal suñu borom ngir mën a dem waaye noonu sëriñ bi daal di yebal rakkam bi nga xam ne mooy borom daaru di maam Thierno te moo nekkoon loxo ndey jooram waaye ci biir loolu ndogal daal di ci am ndax ñi nga xam ne ñooy rambaajkat yi joxase woon sëriñ bi ak gouverneur lu jiitu ñuy woolu sëriñ bi wax nañ gouverneur ne ko moom boo ko wooloo du ñëw ngir mu demal ko ci woote boobu nga xam ne moom lañ ko woo te bu ñëwoon itam du siggi xool la ndax loolu xam nañ ko sëriñ bi du siggi xool kenn ndax kersa gi nekk ci moom ak it woyofal gu mu woyofal àdduna tax na du siggi xool kenn waaye loolu wax nañ ko ki nga xam ne mooy gouverneur gaaral nañ ko loolu ngir loolu day tax ñoom xam nañu sëriñ bi te xam nañ ne noonu lay demee dina gën a nekk preuve sa diggante ak sëriñ bi moo tax bi borom daaru ñëwee te gis ñu sëriñ bi gouverneur nag gën a am preuve xam na nag li ñuy wax ci sëriñ bi kon dëgg la loolu nag gën a yokk ak nooneel diggante sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy tubaab yi fi nekkoon di gouverneur yi noonu nag gouverneur général daal di mer loolu daal di bind bataaxal ki nga xam ne mooy commandant bi nekk Louga na ko waajalal sa arme bu am doole da nga dem jëli ji sëriñ bi ndax boobu gouverneur jàpp na ne
faaw rek xeex dina am xeex moom mënta ñàkk am ndax boobu mer na te loolu la gëm te boobu itam sëriñ bi moom yëgu ci woon dara waaye bi ñu demee ba leeral ko loolu sëriñ bi xamul woon ne yëf yi noonu la demee te it xamul woon ne tubaab bi